Alfonso,
Moris, wa, gisutu made. Na na gisutu. Gisutu made. Nyao. Kara mi don. Ima. Kao. Ka ngir nyibu. Ba. Wai. Eh, wala tama nga nyibu, tama nga nyibu bala ngay ku sama kegi. Gisutu made. Mari jago mo ne won, jago jago, mari jago. Ne won na ne sinu ngala ko kes, bu tu tu ba ko na ko. Ba no ko nun mo ko na do ko. Jugu. Ima, tama nga nyibu. Bala nga fu bu fi susi dafa pandu de dere susi pandu lu numu melo namanu susi dafa fi dafa jam dafa jam way ci way ñu ñëmi do mari jago lu ma waxon system bi defu nako mari jago waxon na ne bu di julli du na lu suñu mala waw